صلوا على المصطفى يا كل من سمع. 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 صلوا على المصطفى يا كل من. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal. di nuyu bu baax a baax kilifa diine yi ji ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Bassir ak mboolem kilifa diina ak mboolem kilifa aada. noonu la ñuy nuyoo waa Jama TV yëpp mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. tey di ñëw fii di leen présenter suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu am ci ay gan yu tedd waaye am ci ay gan yu màgg waaye am ci ay gan yu am cër ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy suñu mbokk talibe sëñ Moustapha Sy Djamil Thiandoum sëriñ Moustapha Djamil Thiandoum tey moom la ñu dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi loolu la ñuy nuyoo waa Sénégal yëpp mboolem ku ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziar. di nuyu suñu DG xaaji wuri di ko ñaanal yàlla ko yàlla sàmm yàlla guddal fanam yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàqeegul ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye noonu la ñuy demee nag nuyu ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ suñu bàyyi xol suñu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick mooy sëriñ Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak mbooleem njabootu maam Seydi Djamil noonu la ñuy demee ba yaraax nuyu waa yaraax yëpp mbooleem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. di dem ci hôpital yi di ñaan yàlla ñi fa tëdd yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñoo ndawlu yàlla leen yàlla xaree aljana yàlla jéggal leen te yërëm leen bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne caabi da leen fay te ginnaaw yàlla leen yàlla may ñu génn fa ak jàmm ba dellu seen activité yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla def bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy suñu invité ñu bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Jama TV ak mboolem ku koy seetaan Seydi Djamil ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi nangu ziar maa ngi lay fay xaaj Jaw Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha laay ndeysaan ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu invitation bi dëgg la ndeysaan di ci kontaan lool ndax tey la ko yàlla soog a dogal wallaay ndeysaan boobu ba léegi ñu ngi ciy topp rek billaay waaye ca gàmmu yaraax gàmmu bi ñoo yaraax wallaay ñu la ci ndokkeel bu baax wallaay sa taxawaay rafet ci lool ci kanamu sëriñ bi ci kanam mbokku taalibe yi wallaay ndeysaan bis boobu nag ci la ñu sos lii wallaay ndeysaan tabaarakallaahu ñu dëggal ko tey wallaay ndeysaan yàlla barkeel lépp allahumma amin di nuyu waa Jama TV yëpp dëgg la di leen ziar ndeysaan tabaarakallaahu wallaay ci émission diwaan bi nga xamante ne moom ngeen ñu baaxee tey dëgg la après xadara dëgg la lii naan ndeysaan après xadara taalibe Cheikh ajjuma wallaay ñàkk jot ndeysaan bi moo tax tabaarakallaahu wallaay bëgg réussite totale ñu bàyyi ba lépp yëngu ba taxaw ñu soog a ñëw pour tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàkk Cheikh bàkk mag ñi dëgg la ndeysaan tabaarakallaahu nuyu waa Sénégal yëpp comme ni nga ko waxee dëgg la dem suñu kër nuyu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ak rakam yëpp di leen ziar di leen tatagal di leen masaw di coono yi di leen ziar bu baax a baax di ziar suñu waa kër maam El Hadj Amadou Lamine Diène bu leen ziaree Chubanul Abrar islamiyya ak tijaniya ziar nañu mbokku taalibe yi yëpp dëgg la képp ku ñuy seetaan ak ku ñuy seetaanul yàlla defal leen jàmm fa ñu ne bi jaahi sayyidul wara sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokk yi ma àndal tabarakallahu ki ma jàkkaarloo di Ibrahima Sana dëgg la xam ne mooy man maay moom dëgg la tabarakallahu nuyu Papa Sàmm sama rakk sës si man rëkk du ma rëkk du reculer wallaay ñu ngi ndeysaan lay fay bu baax di kontaan macha allah aywa macha allah yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di bég di kontaan bu baax a baax ci teewaay bi nga teew ndeysaan macha allah ànd koog dal ànd koog yaru waaye nag macha allah boo àddoo rek suñu xel yëpp macha allah dem suñu soppe bi alaaj dut kenn mbay macha allah rabbi macha allah ñu xam la tamit ci jàngam alquran baat bu neex ànd ak fasaaxa macha allah di ñaan yàlla na la yàlla sàmm bu baax yàlla gën a wéral sa baat bu baax a baax a baax di nuyu mboolem ki nga àndal waaye nag di nuyu mboolem ki nga xam ni ñi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax
daanaka daal heure bu baax bi jot na ñoo leen ko waxoon dige bor la ñàkk koo def war la macha allah nag ba yàlla dogal lañ leen digoon defal nañ leen ko tey ñu andi leen ki nga xamante ni nag mooy Moustapha Jamil Thiandoum nekk tàggkatu yeneen bu mag waaye nekk ku réew mi di bàyyi xel nekk ka nga xamante ni kenn la nag ci njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waaye nekk kenn nag ka nga xamante ni nag ci njabootam di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil bu bëgg ko loolu macha allah ba bu yëkkatee alxuraan rek xol yëpp sedd macha allah tey daal ku déglu rek di nga dégg kon bu ko defee dañ koy bàyyi bu nuyu téléspectateur Jama TV yi koy seetaan yëpp ak na mu leen di nuyoo ak nuyoo nabiyee macha allah aywa ñu bàyyi la. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم الحمد لله ذي الإيجاد والقدم مميتنا بوجود البدر ذي القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسكين ورد على ذي الفضل والقدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وآله المهتدين الخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم ما أرعد الرعد والورقاء تنحب من هديلها وجرى دمع من القلم وصليا يا إلهي واجزيا عنا محمدنا المختار في القدم وإنه إذا أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا بالعالم وصليا يا إلهي واجزيا وجماتي عنا محمدنا المختار في القدم إن العوالم ليها وسافلها أشيعة طلعت من أفضل النسب وصليا يا إلهي واجزيا أبدا ينتبه عنا محمدنا المختار في القدم وأعلم له هدينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمد
مدنا المختار في القدم كل حجاب أقام البدر من حقب فيه لطاعة مولانا بلا سأم وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخجيانا في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم وصليا يا إلهي وزيا أبدا على محمدنا المختار في القدم عيون الأرواح من نور الهدى بجسات فإنه الجنس الأعلى معدن ستور مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما ما مثل الجميل نانا وخلق الأخلاق باثولا بيا لظهاره مقدمة تنفعل ولا تنام مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما مامي بارم داريني في عالمين ملكي والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما ما من سير بابكر وكان محتجي بل من قبل في حجبين يسابح الله فيها غير موت مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما ما من سر موت دبا كل حجاب أقام البدر من حقب فيه لتاتي مولانا بلا مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما ما من سر جميلنا وكلها حاز تسبيحا يخص به آتي بترتيبها في حسن مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما جماعتي بلجيب قل فقديرة مينة من قبلها ضمون ورحمة وسعادات لمستنين مولانا على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببه aywa macha allah macha allah fi nga duggee wala fi nga ibbee neex na loolu macha allah ku déglu xilaas bi nga xamante ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko bind jagleel ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ko dégg rek wax dëgg fa neex yàlla xam ni daal li nga fi wax nii mënuñu weesu lu ko ëpp macha allah ku ko dégg sa xol dina sedd mboolem ku lay seetaan ñi ngi jot message yi ñu ngi koy commencé
partagé macha allah di kontaan loolu nag ci dalal bi nga xamante ni nag tey jii dalal nañ ni ko macha allah daanaka daal tey daal ku fi dégg rek di nga dégg yonti yàlla Muhammad waaye nag ku dégg rek di nga dégg Cheikhuna Tidiane maam Serigne Babacar Seydi Jamil ñi ngi lay nuyu bu baaxaat di la ziyaaraat bu baax a baax a baax tey Seydi Jamil nga ñëw fii ci télévision bu mag bi di Jama TV ngay tagg yonti yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam te yonti yàlla Muhammad nag ku koy tagg nag dafa am ay jikko yi nga xamante ni dafa war a nekk ci yow ñun ñu seetlu jikko yooyu nekk ci yow ci wàllu dal ci wàllu teey waaye nag ci wàllu jàng ak njàngale loolu rek la ñuy gis ci yow moo tax tey nag ñu sawar lool dalal la suñu plateau bu mag bii di plateau bi nga xamante ni moom lañ jagleel émission bu mag bi di émission diwaan bi macha allah mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp di la bàyyi xel aussi di la seetaan Seydi Jamil mënoon na bëggoon nañ xam kañ nga commencé tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu sëñ Jaw question bi dañ ci sawar lool macha allah ndax yàlla dafa dogal ca kaw la ñuy tàmbalee dëgg la ndax yaa ma laaj kañ man xaw ma kañ la ndeysaan xaw ma nan la déedéet xaw ma fan la est-ce que ndax alaaji ma Lamin Jéen digganteem ak Serigne Babacar radiyallahu taala anhu alaaji Mbay Donde Mbay yàlla na yàlla yokk leeram dëgg la ñu ngi koy ñaanal bu yàggul tabarakallahu nga xam ne bu mu fi jógee ba léegi ndeysaan duñ ko fàtt ci ñaan déedéet moo ko alaaji Amad Lamin Jéen la woon dëgg la mu nekkoon ci daayira Subaanul Abraar bi ci Gueule Tapée dëgg la di yore daayira bi boo seetee daayira bi eeru Baye Mbay Donde la ñuy wayee est-ce que rawatina doomam ju tedd ji ñu ngi koy nuyu de passage alaaji Ahmadou Kenn ñu ngi koy nuyu ziar ndeysaan tabarakallahu dañu gimbi rek fekk suñu bàyyi suñuy ndijaay yi ba ci imam raati bu Ndakaaru dëgg la imam Aline Moussa Samb na yàlla guddal fanam dëgg la ay cëram ñoom ñoo daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg ci ñoom la ñu doon gis ñu nekk xale yu ndaw dëgg la di nekk ci si ñoom daanaka daayira du jeex te nelawuñu dëgg la ndax xale du mën a tenir tabaarakallaahu loolu ñu nekk di xool ci ñoom di xool ci ñoom ba mbir yi jékki-jékki rek dugguñu dëgg la ñun ñii ñi ma àndal nii yàllaa ñuy dogal sax groupe bi demee nii ndax dëgg la yaa ma ne ñaari nit ma am problème wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ña fi ñëwul ñoom ñëpp ñi ngi def statut ak ñoo xamante ne sax man waxuma leen ko wallaay ndeysaan ànd gu dëggu dëgg la waxuma leen ko ma gis ñu def ko statut yàlla xam na ko wallaay ndeysaan kon maa ngi lay ñu nuyu di si jiital maam laay Diop maam Abdoulaye Diop nga xam ne mu ngi nekk fii ci ginnaaw tabaarakallaahu di nuyu Ababacar Issa Diamé dëgg la ak tabaarakallaahu ñoom Modibo ñoom ñëpp rek dëgg la ndax groupe bi yaatu na lool ci Gueule Tapée Fass Colobane tabaarakallaahu ñu lay ñuy baax di leen ziar ñun moom wax dëgg yàlla bu lu ñu wax at mii la bu lu ñu wax fii la lu ñu wax lii la dëgg la lu ñu gimmi rek dëgg la dugg ci dañoo gimmi rek commencé di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye groupe bi doyul nii bare na loolu macha allah waaye tey dafa nekk la nga xam ne dañuy def phase test waaye beneen émission mi ngi ñëw ba nga xamante ni équipe bi yëpp ay ñëw incha allah ñu gën ko yaatal mën a ñu xam kan mooy sëñ Moustapha Jamil Thiandoum loolu fan yi ñu jëm incha allah dinañ ko xam waaye da ngaa gimmi rek commencé tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag nga jëlee ko ci waajur ya damay déglu sama sëriñ Mansour di ko wax naan ndaw waroo bu jëpp solu bu réer kon tey buñ la déggee li nga waxee ak li ñu la laaj nga am sawarte pour tontu ci daanaka fi mag ñi tegoon seen tànk yéen a ngi fa teg fa seen tànk te aussi tamit dafa jaadu bu fekkee da nga nekk doomu mag ñi comme sëñ bi ni nga koy waxee xam naa dinañ ci ñëw nga bokk fu baax ay waajur yu baax meññ la nekk ci yoon bi nga xamante ni lu dul loolu lii yëkk gën ñu xëy nekk ci dem bàyyi leen ak loolu ngeen nekk ci tey ngay tagg yonent bi ànd kook say mbokk ànd kook say frère tagg yonent bi nag nekk la nga xamante ni daanaka su ma ko ñemee wax ne yoon la mais dafa bëri ay xaaxaam parce que lu ne mi ngi ci wax dëgg fa neex yàlla ñun nag ñun ñeme nañ leen woof yi parce que loolu lañ gis yéen fi ko mag ñi tegoon tey ngeen teg ko ndaw buy tagg yonent bi Seydi Jamil comme yow yan melokaan moo war a nekk ci yow tabaarakallaahu maa ngi wax nan laa war a mel tabaarakallaahu est-ce que faw ñu laaj la ko ni ma war a mel mooy la yàlla bëgg ñu mel mooy nit da ngay jub di jubal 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 ndax tabaarakallaahu
kàddu jëf jikko yi sëñ Babacar waxoon alaaji ilimaan Thiaw ba ca Yoof ndax tabaarakallaahu àndam tem ak sëñ Babacar ak alaaji Amady Biñ Jéen moo tax nee na li ma taquluna maa laa tafaalun sëñ Babacar moo ko firil ba mu ko ziyaare wallaay ndeysaan tabaarakallaahu ndaw mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga wax léegi daf bëri ay xaaxaam bi jamono la mooy boo nekkee taalibe cheikh muus du la bañ jigéen du la bañ jinne du la bañ dëgg la waaye naw sa bopp day yomb lool mooy ñëpp lay wuy si waaye nag kon ko ndaw ñëpp li ñuy naan jox ma sa ndaw ma dencal la sama niñ ko waxee ci ni ko yàlla waxee loolu moo ñu war ñun ñëpp ndax farata la dëgg la ci doomu aadama ak kum mënti doon nga jël sa ndaw jox ko borom bi soo ko joxee rek li ñuy naan demal si jàkk ji ngay jullilu bu ma tey 40 jours di nga ko miin demal ca xadara ba wala demal ca wasifa ba wala demal ca daayira ba comme li ma la doon wax sànq ci njëlbeen toogantu ci daayira ñeent yi duma ko fàtte dëgg la te bërki démb maa ngi ciy waxtaan mooy dangaa sob looy def fii ak kaay toog nii ak ñi lay ziyaar ñeent yooyu bu ma xoolee 94 ba 2024 ñu ngi la koy wax ñu ngi ma koy wax looy def fii dangaa sob kaay toog fii ñu ngi lay ziyaar te ki la doon wax looy def fii ak kaay toog fii même personne bi la kon boo bàyyiwul rek dinañ la fekk ci yoon bi mag ñi jàppale la te mag ñi ñoo yor lépp mag ñi nelawuñu gëmmuñu wallaay ndeysaan boo dëngee rek ñu am lu ñu def ak yow est-ce que ñun nag tout le temps dañuy ñaan yàlla dimbali ñu jub ci li ñu nekk est-ce que ndax buñ ko defee rek nañu yàlla sàmm nañu yàlla protéger boppam dañuy ñaan saa su ne sànq ba ma liiree diwaan bi man maa ngi soog a liir naa Ibrahima Sall moo ma ci dimbali parce que diwaan yi dafa nekk lu yaatu yoo xam ne dafa yaatu mag ñi dañ ciy def ay ismullahil azamul kabir yoo xam ne est-ce que soo ko jàngee day den leer ci yow te leer googu bu ñëwee leer ci kaw leer est-ce que lëndëm dootu fa xaj ba moo tax yenn yi rogalaat doo ko sax gis da koy fëlatal rek dem dëgg la comme lu Seydi Jamil waxoon ku dëgmal yàlla doo gestu kon dëgmal lu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu laaj ci sellam ci rafetal ci mbaax li maam Abdou waxoon Cheybat alhamdi dëgg la yàlla yokk leer bàmmeelam mu ne Abdoul Aziz Mbaye tàmm leen di way te yàlla tax surtout muy jéemal di way di yore xaalis boo taggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo amulee nga may ko ñi nga àndal bu ngeen amee it ngeen may ña fa nekk te xàmmee nga leen mooy comme ñun ñii rek ndax wax dëgg yàlla yow xamante nañu ci loolu te loolu la ñu gis suñu mag ñi alaaji dut kenn Abdoul Aziz Mbaye alaaji Moussa Niang ba si ñoom Njaay Jëmin ñii njaga tabaarakallaahu ànd gi di rafet ñu séqante loolu di séq ay sellal wallaay ndeysaan fi may daanelee fa am benn mbokk taali boo xam ne 2010 la ma xam ci Pape Malick Mbaye Pape Malick di ma jiw Pape Malick sunu xarit ñu ngi koy nuyu bu baax moom sunu gaayan la xam naa sa diggante moom dëgg la ndeysaan tabaarakallaahu muy lim ñi sellal ba lim ma ci dëgg la man seetlu ma wallaay mais xoolal loolu ngay jéem a wane ci biti dëgg la wane ci biti nit ñi di ko gis boo koy defantu boo duggee ci biir di def leneen sax sa xel day nekk ca la nga wane ci biti surtout booy nuru lu dara bu yàggee nga nuru loolu ko dañ koy wax bu la baax tewee rek demal ànd ak ku baax wala ngay dem place yu baax yi léegi nga baax waaye bu la bon tewee wala safaan bu la tewee rek booy àndee ku safaanum ne bu yàggee nga mel ni moom waaye nu yàlla dimbali nañu ba ñu ngi àndal wala ñu ngi sopp lu sax ki nga xamante ni ku ko teg bët rek sopp ko moom mu soppal la boppam muy kan sang bi ci Fass Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil moom mi nga xam ne dafa tey tarbiyu ay waajuram tarbiyu ay maamam tey nag yàlla bàyyiloo ko xel ndaw ñi waajuram bàyyiloo ko xel ndaw ñi ñun ñi tojit ci ay njabootam daana matewuñu njaboot ci moom waaye ñu ngi koy bëgg-bëgglu ñu ngi koy sopplu ba moom mi ngi ñuy préparé nan la ñuy préparé nag suñu xoolee rek ñu xam lim ñu bëgg a wax tey jii loolu lañ gis ci yow surtout yow Seydi Djamil nga nekk ka nga xam ñun dañ la yàgg sopp man rusuma loolu sopp nit wax ko dama laa sopp ngir yonent yàlla Muhammad parce que sama sëriñ daf ma koy wax man dara feesul sama bët ku war ñay ba wàcc ko loo war mu fi tuuti sa bët waaye ñu gis la nga nekk ndaw nekk ci yoon bi ni nga ko waxee wallahi ku sell nga ñun loolu lañ gis ci yow ku sell nga ku modeste nga parce que tamit montre yu baax yëpp ñoo bokk heure ñun gars yi xam nañ leen parce que ñun tànt bu ne la ñuy fréquenté fu ne la ñuy dem partout dans le monde amul fu ñu demul
jotaay nabi bu ne dañ fay teew gàmm bu ne dañ fay teew conférence bu nekk dañ fay teew waaye ku ci am cër rek ñun xam nañ ni yow am nga ci cër comme ñi nga cité nii wax leen ku mel ni Hadj Dout Kenn Abdou Aziz Mbaye Pape Malick suma xarit moom yàlla moo ma booleeg moom mu sopp moom ma sopp ko rek ngir yàlla ak yonti yàlla Muhammad Alaaj Njaay Jamil Alaaj Njaga Njaay Jamil ñooñu nekk ay nit ñu baax nekk ay modèle ñu bokk nag fu ñuy rootee ñu gis fi ñu teg seen tànk yéen ñi nga xamante ni yéen ay seeni rakk ngeen ñëw teg foofu seen tànk wala ngeen teg fu ko weesu loolu lañ gis yow moo tax Seydi Jamil ñun dañuy kontaan lool dalal la tagg yonent bi nag yaa ko wax bëre na ay gàllankoor surtout bëre na ay tegtal bëre na tamit folklore buñ ko nëbb parce que yonent bi boo ko bëggee da nga war a mel ni moom wala nga nuru lu ko ci cet ci dikko ci xorma ci cër ci yaru ci mbaax ci jàng ci woyof kuy tagg yonent bi noonu nga war a mel parce que lii nekkul la nga xam ne yow yaa ko bind da nga ñëw fekk way jur bind ko nga ñëw fekk kooku way juram bind ko yow nga ciy jaaraat comme boo ciy jaaraat kon donte yow bindoo ko boo ciy jaaraat amal melokaan ba nga xamante ni comme borom ni mu ko bëggee woon parce que lu jóge ci xol rek dafay delluwaat ci xol ñu gis la nag yow ngay def loolu boole ko nga nag jàngul alxuraan te alxuraan yàlla sunu borom moo ko wax ki gën ci yéen mooy ki koy jàng ba pare di ko jàngale wala di ko jàng ba saa boo àddoo sa baat rek macha allah xol yëpp tooy fu ñu fekk sunu sëriñ toog di nga yëkkati alxuraan ci kanamam delloo ñëpp ca yàlla loolu de cër la cër bu rëy la yàlla defal yàlla boo ci gis sa bopp nag yàlla na nga yegg ni yoon yàlla na nga yegg ni yoon parce que dafa jafe tey ndaw mu mel ni yéen mu doon defi leneen te pourtant boo leen doon defee leneen am ci nit ñi am ci àdduna am ci lépp waaye ngeen bàyyi lépp dëgmal tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko def nag comme mag ñi niñ koy defee moo tax ñun suñu plateau bi buñ fi recevoir seen genre bi dañuy sawar pour wax daanaka plateau bi sax wax ji mënoon ko bàyyi la nga tagg yonent bi mais daf ciy am solo ñu xam sëñ Moustapha Jamil mu ñu invité tey mooy kan ak lu waral muy tagg parce que tagg yonent bi mébét la sabab la yow nag sabab bi wax nga ko mag ñi nga fekkoon ñu koy def ak mag ñi fi ñu ko tegoon tey ngeen ñëw jël relève bi di ko def mu rafet lool macha allah yàlla boo leen ci gis seen bopp ñi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax ci ñi ñuy teewlu waaye ñi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax ci ñi ñuy seetaan ku ñu bëgg a woo nag mën nga ñu woo ci 78 116 38 82 78 116 38 82 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a jot mën a barkeelu ci émission bi di émission diwaan bi ñu jox la sunu gani tedd bi waaye jox la sunu invité bu tedd bi di Moustapha Jamil Thiandoum macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi laat nga yëkkatiwaat tuuti rek bégalee ko téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan macha allah. wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa qutbul wujudi fa cheikhi yàlla ko may maam yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa faman yulazim qutbi wa doof ko moo dëkkandoom yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa laa tajjaru ya unaasin jëkkante leen jëm ca yoon yaa wa Cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew yaa damaanatu
min rasulin mayam gomom di meriya wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yawar na jërew yaa idak mo jalla qadran ma tax mo am gën gi mayya wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yawar na jërew yaa man kaana yadxulu fiiha mu mucc moos ak ñooñam yaa wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yawar na jërew yaa wajju zahiru maqaalun Cheikh moo ko wax gis na yëf yaa wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yawar na jërew yaa fawqa thara wa tharaya gën a kawe gaay baax yaa wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yawar na jërew yaa mi yëg leen ni Cheikh teg nay ndëgg gaa yi yëg leen ni Cheikh teg nay ndëgg yow mi yëg leen ni Cheikh sa bisi di Jamil yëg leen ni Cheikh teg nay jamaati di yëg leen ni Cheikh teg nay ndëgg yëg leen ni Cheikh teg nay ndëggoom ca góoru Yàlla yi wóor yaa yëg leen ni Cheikh teg nay ndëggoom ca góoru Yàlla yu wóor yaa fa muntaha qawla cheikhi bi muftidi wal muyuur yaa xudu bihi in aratum ci seen borom ak liggéey yaa yëg leen ni Cheikh teg nay ndëggoom ca góoru Yàlla yu wóor yaa Cheikh xudu bihi in aratum ci seen borom ak liggéey ala nabi Muhammad xewal gu sax ak musalliya mooy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee ci seen borom ak liggéey mooy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee ci seen borom ak liggéey Cheikh ala nabi Muhammad xewal gu sax ak musalliya kadaaka alun wa saxbun way di way ak ngërëm yaa mooy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gi seen borom ak liggéey yaa kadaaka alun wa saxbun way di way ak ngërëm yaa way di way di way di way di way di way ak ngërëm waaw muy way di way di way di way qutbul maktub tajal aarifi muy way di way di way di way di way di way ak ngërëm waaw muy way di way di way di way di way di way ak ngërëm yaa muy way di way di way di way di way di way ak ngërëm yaa way di way di way di way di way di way ak ngërëm waaw muy way di way di way di way di way di way ak ngërëm aywa macha allah di wéy di wéy di wéy di wéy di wéy di wéy ak ngërëm ya macha allah ñi ngi bég bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci lii nga xamante ni macha allah tey ñëw nga ko def fii mu neex loolu macha allah mbokki téléspectateurs teuru Jama TV yëpp di ci bég bu baax a baax di ci kontaan bu baax a baax Seydi Jamil nag ñi ngi lay xaar bu baax a baax ci li nga xamante ni nag mooy ala yow mu xoo bi parce que léegi am na ku ñu ko fàttali léegi ci YouTube bi mi ngi naan ñi ngi xaar ala yow mu xoo Seydi Jamil
xam naa comme dañuy njëkkanteeg temps bi rek dañuy bàyyi dugal la foofu noonu ci ala yow bu xool aywa Souleymane amrin mu sawiyun bi najdate xalili lu dinin sunniyun li muhammadin Souleymane amrin mu sawiyun bi najdate xalili dinin sunniyun li muhammadin Souleymane amrin mu sawiyun bi najdate xalili lu dinin sunniyun li muhammadin Souleymane amrin mu sawiyun bi najdate xalili dinin sunniyun li muhammadin ala yawmuha ndeysaan yawmu thulatha bizuri est-ce que waaye ku sopp Seydi El Hadji Malick defal ni ñu ormal ko est-ce que faqad baaka harru shamsi nahwa tabarruji dëgg la ñun sëñ Alioune Guèye mu ne Seydi El Hadji Malick ci biir suuf ku jël sa xalima capp ko ci daay bindi te bindoo si loolu sa mbind sànku na dëgg la wadaataati laayeelen bi burqati sahmadi li xawlata maxtaw safiya bi kay ismadi nee na damay xësal waaye lay laaye ak i mbokkam taxuñu may jóg ne waxuma Hind bàyyi salmaaye ak mahdadi wa ma qawlu laylaay wa rabaabi wa faritana baal ma ñu jël ki nekk ci lii wa ma qawli hindi bal hasal ma wa mahdadi allo allo dem na xam naa wada zikra ayami sibaay wala yàlli wada ndeysaan an kati zikarel muxaadili xurredi ñun sëñ Alioune Guèye ndeysaan mu ne kii bindal ci borom parasol bii nga xam ni dëgg la ku iñaanul soxorul xam ne moo doon secret Cheikh na Tidiane Chérif wesaare salaatul fatiham bi ci réew mi ba lugg na jëw Sénégal sukuraat la jëlatu fi kenn dangay nelaw ba dem rek def leen nii ci maami Seydil Jamil ma baal ma jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo salaamaaleykum xam naa ñàkkul ka ni dina ñëwaat ñoom dañuy bëgg bu ñu wootee di dégloo télé bi nañuy dégloo téléphone bi te bàyyi télé bi ay walakin tafakkar ndeysaan kayfa dijaati waarifin abal faydi qutbal awliya ibna Muhammadi talaata 27 juin ndeysaan 1922 ci la Seydi El Hadji Malick dem barzax nistu Tiwaawan fees dell magasin yi tëj seeni bunt
comme dibéeri Dabbaax Malick Baye samedi borom daaru jee àllarbay seydil jéemim ndeysaan فغست بجاج الأرض لم ترى فرجة تقول على يدي سبيل لغرد وخلقت الأبواب دون تجارة وقد أرجف الأقوام من غيب سيدي ngay jooy ngay jooy nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi jàmm. oui soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. doo dégloo téléphone bi te bàyyi télé bi. ah. waaw sori naa ko. waaw tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Numbe Dieng. dëkk Gueule Tapée. Numbe Dieng dëkk Gueule Tapée. waaw. soxna Numbe ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci émission bu mag bii di émission diwaan bi nga jàkkaarloog sunu invité. Moustapha waaw Thiandoum. Thiandoum. aha moo tax ma woote sax. waaw waxal mi ngi lay dégg. sama cousin la. dëgg la ndeysaan. di kontaan ci moom lu bare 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 bare. macha wallaay allah ndeysaan. di ko ziar di ko sàggal di ko tatagal. dëgg la ndeysaan. ndaxte suñu sakk la ñun ñii suñu waa kër. dëgg la ndeysaan. moo tax saa yu saa dañ koy bëgge. dëgg la ndeysaan. léegi laa taal rek jëm si. wallaay ndeysaan. ma ne faw ma woote. moom suñu mag la suñu kilifa la. dëgg la di ko ñaanal nag lu bare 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 bare. amin amin jërëjëf. bu fekkee diggante cousin cousine liñ ci wax rek. dëgg la ndeysaan. maa ngi koy ñaanal wér ak wérle jàmm ak sutura. dëgg la amin amin waaye ñu bokk lépp. yàlla bu yaakaaram tas. allahumma amin amin yàlla na ko yàlla defal jàmm. àdduna ak àllaaxira. amin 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 waay. sutura àdduna ak àllaaxira. amin amin amin. di ko ñaanal baat bi yàlla na wér. allahumma amin amin amin. te lépp lu mu ci bébét ak lépp lu mu soxla ci baatam googu yàlla na ko yàlla may yàlla na yàlla am njortam. amiin jéeni amin amin amin. di ko bég naa lool nag bég nañ lool sax la ñu wax fin bi yëpp bég nañ ci moom macha allah. wallaay ñoo gën a bég ñoo gën a ndax kontaan. dafa bëgg mbokk. dëgg la waaw. dëgg la ndeysaan. moom taawu Ama Lamine Diène moo ko jur. dëgg la ndeysaan laa doon wax macha allah. sànq Alaaji Mbay doon de Mbay ak Ama Lamine Diène. wallaay ndeysaan wallaay. jërëjëf. macha allah. dëgg la jërëjëf Soxna Ndumbe. ñu tuddee ko- macha allah ñu tuddee ko jërëjëf. suñu maam macha allah. jërëjëf macha allah Soxna Ndumbe moom mi ngi doon wootee fële ca Gueule Tapée. macha allah waaye am na ñu ñuy topp ci li nga xamante ni mooy YouTube bi. Abi Sagna ñi ngi lay nuyu bu baax maman Abi Sagna ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. voilà fa seen salon su ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar général Fall ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar borom Bilbao borom Espagne boog waaw. ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar Bintu Thiandoum moom tamit mi message ñi ngi koy nuyu bu baax mi ngi kontaan bu baax a baax macha allah ah kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Serigne Mourou Fall maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee. Abdoul Aziz Ndiaye. kilifa maa ngi lay ziar Abdou Aziz Ndiang. Abdou Aziz maa ngi lay ziar bu baax. waaye maa ngi lay delloo ziar kii sama xarit la. ndax ñu ngi koy. ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah. Alaaji Mourou Fall bu baax. ay waaye sëñ Abdou Aziz maa ngi lay ziar. namoon naa la. billaay maa la raw sama xarit bi sama doyen. Mourou Fall maa ngi lay ziar. wallaay maa ngi lay delloo ziar ñang Mourou Fall maa ngi nuyu jëm bu baax. dëgg la ndeysaan. maa ngi lay fay ak ñu ma àndal ñëpp. wallaay mi ngi lay fay. ñu ngi lay fay. ñu ngi ñaan yàlla bu baax. amiin amiin. jamal suñu soxla. dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan. dañu koy bëggee. dëgg la. di ko ndamoo. dëgg la ndeysaan. di ko tiitaroo. dëgg la ndeysaan. sagu Ndakaaru la. wallaay dëgg la wallaay Abdou. li ci gën a solo mooy dañ koy ñaan yàlla. dëgg la ndeysaan. yàlla bu seytaane am ci moom wàll. allahumma amiin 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 amiin. yàlla bu seytaane am ci moom wàll. amiin amiin waay amiin. mën na li muy def. dëgg la. li muy wax leer na. wallaay ndeysaan. waaw. yàlla barkeel ko. amiin amiin ñu bokk lépp waay. ak ñooñu mu toogal ci jotaay bi yëpp. wallaay ndeysaan wallaay ñoom ndeysaan. Pape Samb. dëgg la ndeysaan. sama si Pape Samb. wallaay ndeysaan wallaay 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 ndeysaan. ak Ibrahima Sall mu baax moomu.
dëgg la ndeysaan wallaay dëgg la. yaa ma sal mu ñàkk ci ñaar moomu. dëgg la ndeysaan. ñu ngi koy ziar bu baax. wallaay ndeysaan yàlla dañu woote rek. dëgg la. pour accompagner suñu frère. dëgg la ndeysaan sëñ ñaan yàlla bu baax. wallaay ndeysaan sëñ Abdou ndax bu ñu gisee ngay defar ñun émission. dëgg la ndeysaan. ñu ko dafa sedd. dëgg la wallaay sama ndax yow suñu xarit nga. dëgg la ndeysaan. suñu soppe nga. dëgg la ndeysaan. suñu lépp am. wallaay ndeysaan. yàlla defal la jàmm. amin ñu bokk lépp waay. yàlla yokkal la bu baax a baax. amin allahumma amin waay. yow ku mën a yaaxal. dëgg la ndeysaan. ku mën a sagal nit ñi. dëgg la. waaw. kàddu yàlla yaa ngi leen di profité woote. jërëjëf sëñ Abdou. yàlla yàlla barkeel ñu jàllale jërë nga jërë kontaan nañu ko. wallaay moo leen gën a kontaan. yàlla barkeel. amin jërëjëf laay. jërëjëf macha allah ah sëñ Abdou bu baax a baax moom ndeysaan nit ku baax la suñu xarit di suñu soppe ñu yàgg lool ñu yàgg ñoo fekk yaraax di ñu bégal ci yonti yàlla moo xam man ni koy gisee di ku mën tagg yonti yàlla moo xam man nekk ku oyof waaye nekk ku disponible am na su ma benn xarit ba nga xam mi ngi fële ci Espagne Pape Mbodj chaque jour ñooy ànd su ñëwee fii waaye macha allah ku baax la ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaam. waaleykum salaam soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay. allo bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Ndeye Marème. Ndeye Marème fan ngay wootee. Gueule Tapée. ah Ndeye Marème Gueule Tapée ana waa Gueule Tapée. waa Gueule Tapée. waaye wa ñu ngi lay dalal ñu bàyyi la ak Seydi Djamil. ñu ngi kontaan baax ci émission bi di baax. dëgg la ndeysaan. ñoo la gën a kontaan. kontaan ci yaay yooyu. wallaay ñoo la gën a kontaan ndeysaan. baax si ñun loolu. jàppaat ci ñaar yi ñëpp kontaan. allah. dëgg la ndeysaan dëgg la ndeysaan. baat bi wér. yàlla bàyyi amin yàlla may leen. allahumma amin ñu bokk lépp waay. torop sama ndijaay. dëgg la ndeysaan ñu ngi lay dégg. ñëpp kontaan. allah. wallaay ndeysaan ñëpp kontaan ndeysaan. saara bi nag day xaar. incha allah ndijaay. la béykat. ñu ngi xaar sa. incha allah moom la ñuy tëjee incha allah. incha allah. incha allah jërëjëf. jaxbaat yëpp. yow. jërëjëf kontaan nañ jërëjëf. jërëjëf Thiam. jërëjëf Guèye Nioro. jërëjëf waay macha allah ah. jërëjëf Fajur Guèye. ndeysaan macha allah. maamam moom benn jàkk fi ci ginnaaw kër Seydi Jëm bu dëgg la jàkkay jàkka. jàkkay jàkka. kooku mooy baayu baayam. dëgg la ndeysaan. macha allah ñoom it ci kàngamu Amad Lamine Jéeni la. dëgg la ndeysaan ndeysaan macha allah ñi ngi kontaan bu baax di bég bu baax a baax ci seen woote bi. ligne bi sax dafa saturé wallahi alazim parce que ñi ngi jot message yi doo leen jël seen téléphone doo leen jël téléphone yi. ñi ngi koy jot bu baax a baax waa di nuyuwaat bu baax a baax suma doom Ibrahima Fall borom Espagne maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom tamit mi ngi bég di kontaan bu baax a baax. di nuyuwaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy maman Abi Sagna moom tamit mi ngi bég di kontaan bu baax a baax di nuyu waa Yaraax bu ñuy teewlu di ñu bàyyi xel Abdou Khader Fall ñi ngi lay nuyu bu baax Nabien Baye Fall ñi ngi lay nuyu bu baax a baax ñoom Béy di Baye Fall ñoom ñëpp ñi ngi envoyé message di teewlu émission bu baax Oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé ñi ngi lay nuyu bu baax a baax waaw ñu leen ziar di nuyu waa Union Yaraax di jégalu sama absence tey waaw ci campagne bi moom ñi ngi ci macha allah ñi ngi leen di jégalu bu baax a baax nag suñu absence macha allah ñoom it ñi ngi bég bu baax di kontaan bu baax Seydi Djamil xam naa yow fi nga nekkoon dafa am solo lool wax dëgg fa neex yàlla parce que da nga yuuxu rek kenn toogatul ñi jotee message yi fu ne ñëpp ñi ngi lay seetaan am na nag ku ñuy laaj sa numéro bu baax a baax xam naa dinañ ko jox bu ñu paree incha allah dinañ ko jox sa numéro incha allah bu neexee yàlla léegi bu ko defee ñu bàyyi la nga duggaat fi nga xamante ni foofu nga nekkoon nga may ñu ci benn 4 minutes rek bu ko defee ñu mën a wàcc ci alxuraan bi nag nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi macha allah aywa macha allah ndeysaan dégg nañ wa man lii ndeysaan bi ixraajil xaqaa'iqi naasihan wa man lii ndeysaan bi tadraasil kitaabi wa musnade Maodo rek man lii bi warshil bal junayda wal ash'ara wa man lii bi aadaabi wa darbil mu'addadi wa man lii bi badlil fiqhi wan nahwi mantiqin
بيان معانيها بديء بمسيدة ومن لي بنجم في النجوم وموسل سيد الحاج مالك يا مصل أصولا سيد الحاج مالك يا مصل عرادا جلفام يا مصل سيرة البدر مقودة ومن لي ndeysaan góor gi daa ñëw fekk réew mi lëndëm ndeysaan ña daan ubbi làmb yi Seydil Hadji Malick formé leen ñuy jiite jàkk yeeg yi juma ndeysaan ataawa bi qaawu suudi est-ce que zulmun wa zulmatun fa qaama bi sifilami bil hasmi mujredi ndeysaan fa lillahi badrun taalihun nahwa garbina fa ashraq lil jahli sharqiya maqsadiki ndeysaan daa jël ñëw ko jaasi ndeysaan di wey jël ñëw ko xalim ndeysaan di bant bind orienté si nit yi ba foo dem fekk mu samp fa ay Seyd Alxaaji Maalik ni moom fa jahada fiiha bi siyaasati wala daay mu lal daare ndeysaan wa ilmin yër jikko yi wa xilmin jubal nit ñi ndeysaan fahtada kullu mu'tadi Maodo xam na bu jàkk sampoo diine taxaw na ndeysaan mu dem dar géej samp zawiyaam ci biir tubaab yi jàll Tiwaawan ju tedd ji samp zawiyaam ci biir tubaab yi waaye ñëw Ndakaaru bu lëndëm bi samp fa zawiyaam ci biir tubaab yi ñu naan fa allahu akbar ca biir biir moo tax ndeysaan demal Ndar demal jël Jóob ba Kawlax demal Podor ndeysaan imaam boofu labbayka lay wuyoo Seydil Hadji Malick liggéey na ko ba ci imaam Maam Abdoulaye Diop ndeysaan fa saarat zawaayaay ndeysaan في قرى جميعها ملأ بفوج راكين وسجل فجرتي ميس jàkkoy dërër فجرتي ميس jàkkoy dërër حضرة الجمعة allah jërër samedi dimanche tantey dërër Sénégal loxo mam as biir biir lu ko mooy gàll gi dootul dee salatel faatixe ñu saab la mu saf kaka mos rekk la saak ku am leen jëlal sa yëf ku gis leen jëlal sa yëf ku seen leen jëlal sa yëf leeru maam as du rax lënd nasiril xaqi dootul fay haqibil xaqi dootul fay xaqatil xaqi doy na lay dëgg duree li mooy li am daba xabaax li jaru la waa daba xabaax li jaru la waa daba xabaax li jaru la waa xol bu rafet mu lay da baax mel ni perkal ndax weex a weex naka bur yàlla la fay xoolal ku di julli ak ko dul julli ku di julli ak ko dul daba julli xabaax ku di julli ak ko dul ay maam la julli ku di julli ak ko dul julli sopp nga ko ndax xolam ku rafet di ko dabba yi ñoo rafet jëfi yoon nen yi ñooy jëfal li aswaatim fi kulli yawmin wa laylatin dawiyun la daal kulli zawaya wa masjidi macha allah Maodo borom gàññ ak naññ noo ko wayee mu neex boo ko waxtaanee mu neex boo ko wayee mu neex macha allah rawatina nag fi nga xamante ni moom nga génn léegi soo ko yëkkatee rek sunu xel dem ci alaaj dut kenn mbay bu baax a baax ci nam koy yëkkatee nam koy daaji ak nam koy tajwitee noonu nga koy defee macha allah Jamil yàlla na yàlla guddal sa fan bu baax a baax yàlla na la yàlla sàmm bu baax a baax bëggoon nañ nag balaa ñuy daaneel rek ñu laaj la sa digganteeg sa sëriñ nag buñ ko tuddee mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil bëggoon nañ xam yéen ñaar yenn relation yu particulier ngeen am tabaarakallaahu
relation bu particulier bi ñu am mooy sama baay Alsaan Thiandoum ndeysaan ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha wallaay ndeysaan lii may wax sax maa ngi koy soog a wax tey ci télé dëgg la ndeysaan ndax tabaarakallaahu guddi àjjuma jooju nga xam ne noonu la ko fonkee fu mu ko mënti fekk yàlla ñu dogal day naan heure bii maa ngi waroon fekk di recevoir dëgg la mu mag ñi dëgg la ndax nekkul woon alxames sam papa ma xamal ne yeneen bis la woon mu xat di xat sam papa ci boppam moo koy changé sëñ Moustapha nangul ko dëgg la dem ba alxames ñu jàpp ko mu def ko 40 ans sëñ Mansour su jëmi ñëw donn loolu wallaay bu fa kenn nekkee sax sëñ Mansour recevoir leen dëgg la loolu moo ñu boole dëgg la tabaarakallaahu mu ngi doon kóllëre googu téye dëgg ko la yàllaa ngi dogal bi muy njëkk wax ne fu ma ne na nga ñëw jàngal ma fa alquran dëgg la ndeysaan bari na ñuy jooy naan ñëwal tagg yenent bi ma ne leen ndigal moo gën màggal dëgg la sa tàkkusaanu Grand Dakar tàkkusaanu Cheikh Ndiaye ñu koy ziar bu baax dëgg la sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax di ko baax ziar lool Baye Abdallah dëgg la tabaarakallaahu mu woo ma ba tàkkusaan bi jeexee mu woo ma ci oto bi dama damaa bëgg lii insha allahu rabbi saa yu ma waxtaanee rek nga defal ma ko nga defal loolu moo ma booleeg moom waaye ñu yéeme lañu ndax dëgg la day mel ni dafa xam ne tàkkusaanu Baye Jamin yeeg gàmmu yeeg du ma ciy dem loolu mu ma wax moo ma boole ci tàkkusaan yi mooy li ñu naan seeni njaboot réer ñu xam nañu fa ñu ne ndeysaan man moo ma xëcc dugal ma ci biir programme kër dëgg la ndeysaan ñu ngi koy ziyaara bu baax Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour moom moo la lépp dëgg la mooy suñu lépp dëgg la yal na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla guddal fanam moom moo la xëcc boole la ci programme am waaye boole la ci programme xadara bi macha allah nga nekk ci ki nga xamante ni nag da nga ci nekk ñeeyu xare ba boo ñëwee ci tànt ñëpp bàyyi la xel loolu nag li la ko may wax nga ko ndigal parce que ndigal moo gën te ndigal nag boo mënee defal boo mënul jéemal rawatina nag ndigalu nitu yàlla bu tol noonu di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil daanaka tey mboolem ku lay seetaan rek xam na Seydi Djamil mooy kan waaye xam na ban cër la am ci tagg yonent yàlla Muhammad nit mi ngi tagg yonent bi rek te amu ci cër waaye ku la xool rek ci ni ngay waxee wala ki la xool rek ci ndigal gi ngay doxee rek di ko waxee rek xam ngi am nga ci cër bu baax a baax kon nag yàlla na yàlla guddal sa fan bu baax a baax yàlla gën la sàmm yàlla gën la barkeel ba bépp am daax boo yëkkati rek yàlla def ko yiw sottil ko la ko sotti ko ci dëkk bi sotti ko yow ak sa njaboot di fàttaliku sa way jur bu baax mooy Baye Amat Lamine Diène suñu maam nekk suñu maam nekkoon kenn ka nga xam ne si Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñayu xare la woon mag ñooñu ñoo daroon Serigne Babacar Sy nangul ko lépp nag ndeysaan mag ñooñu yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay kenn du mag ñooñu ñun mag ñooñu moo ñu defar moo tax bu ñu naree jàdd yoon rek suñu xel dafay dem ci mag ñooñu rek ñu jëlaat beneen repère waaye nag jëlaat beneen orientation macha allah ñu ngi bëgg bu baax a baax Seydi Djamil di kontaan xam naa li ñu amoon ci waxtu bi daanaka nag jot na yow wax naa la ko suñu plateau man ak yow xajul fii dañuy programmer beneen plateau ba nga xam ne bu yaatu lay doon équipe bi yëpp ñëw ñu mën tagg yonent yàlla moo xam ba ñëpp bëgg parce que war nañ ñëw ci Seydi Djamil war nañ ñëw ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy waaye nag yoon yemul ci benn dañ koy jàppaat beneen yoon nga xam ne moom du ñu tardé dañuy ñëw heure bu ko defee ñu am temps bu yaatu mën ko faram fàccee ñëpp képp ku ñuy seetaan rek xam carrément ñii fa ñu jóge daal wax dëgg fa neex yàlla préparé nañ leen incha allah rabbi xam naa nag dañ lay bàyyi nga ñëw ci alxuraan bi 2 minutes rek bégalee ñu ko comme ni ñu koy bégalee sëriñ bi ñëpp àndandoo kontaan ci incha allah rabbi ñu mayaale ko nag suñu DG bi nekk fii moom ku bëgg alxuraan la macha allah di xaaji wuri bu ko defee aywa ñu bàyyi la تجي القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم ما شاء الله takbir allahu akbar sadaqallahu alazim ma sha allah Seydi Djamil ñi ngi bég bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci alquran bi nga xamante ni yëkkati ko suñu plateau bu tedd bi di plateau émission diwaan bi ma sha allah di ci bég bu baax a baax di ci kontaan bu baax a baax mboolem ku la doon seetaan rek mi ngi bég mi ngi kontaan wax dëgg fa neex yàlla ñi ngi jotee message yi fu nekk di kontaan di joxe seen cofeel macha allah di joxe seen mbégte waaye nag di joxe seen li ñu yëg ci yonent yàlla Muhammad yëg ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick yëg ko ci Cheikh Seydi Aboubacar Si waaye yëg ko nag ci jàmbaar ji Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax di bég bu baax a baax wax dëgg fa neex yàlla amuñu sa fay yàlla mais am sa fay yàlla la yàlla fay xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj ko sant ñi nga bëgg sant gërëm ñi nga bëgg gërëm macha allah Seydi Djamil macha allah sëñ Diaw. kontaan bu baax a baax. wax dëgg yàlla xol yi tooy na. wallaay ndeysaan wallaay. tabaarakallaahu yëg-yëg gi am ci. mbokkoo. dëgg la ndeysaan dañuy faral di wax suñu mag ñi. dañu teg ci raay goo xam ne. tabaarakallaahu raay bu mucc ayib. dëgg la ndeysaan dëgg yàlla barigo bi nga xamante ne fees dell la def. da ngay laal rek mu barkeel. dëgg la ndeysaan loolu njabootu Alaaji Malil Diène yëpp. ak famille bu ñu mën ci bokk rek. branchement bu mu mën ci doon rek. yaa ngi gis Abdoul Aziz Niane mii. wallaay ndeysaan bu ñoo baax sax nekkandoo démb. te waxuma ko ko. dëgg la ndeysaan tabaarakallah mooy li moom laa la doon wax sànq ma ne dama gis ki nga xam ne waxuma ko ko mu def ko statut. dëgg la ndeysaan ndax li ñuy naan munoo matale. dëgg la ndeysaan tabaarakallah yal na yàlla guddal fan. amiin moom itam nekk ku jàmbaare lool. tabaarakallah ndeysaan ci wàllu waar wi ñu ne. dëgg la macha allah démb rek maa ngi ko koy seedeel tabaarakallah taxawaayam rafet lool ci wàllum action daara ji. dëgg la ndeysaan wàllum kër Sëriñ Habib bëgg Sëriñ Habib waaw ndeysaan naa ko da nga ko bëgg ba ndiroog moom. dëgg la ndeysaan da nga koy bëgg ba ndiroog moom. dëgg la ndeysaan yal na yàlla doon di sutura. allahumma amiin maa ngi sant ñi doon woote ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi bëggoon nañ dugg surtout mënuñu dugg
ak ñi nekkoon ci YouTube bi tabarakallah ci Facebook ci YouTube bi ndeysaan. ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wallaay ziar wallaay boo di demee rek kontaan nga ci taal ñoom sa xol. lool di kontaan ci ñoom lool saa su ne dëgg rek la aha doo leen woo waaye dañ lay accompagner dëgg la ndax ndeysaan àdduna bi foofu la ñu toll dëgg la ñu ndeysaan nekk di jàppaleen ci nit ñi Ah. ndigam caaxaan gi dëgg la mooy ndeysaan am doole waxatuma la ak diine ji macha waaye allah yàlla na yàlla dimbali ñu ba diine ji mooy mujj googu Amiin. yàlla nekk suñu jamono yi amiin Amiin. yaay amiin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa amiin, sallam di amiin. kontaan ci yow lool wax dëgg yàlla comme ni Jërëjëf. ko waxee wallaay mu ndeysaan yàgg soppante lool mu dëgg yàgg la lool ndeysaan moo wallaay tax lii ndeysaan moom ma ne tey mu mënumaa rëcc wallaay wallaay kontaan naa yàlla lool xam na sax am na ku ma ndeysaan. koy wax ma naan kaan Aha. coono jàpp na ma Aha. waaye tey mënuma rëcc dëgg la de ndax ndeysaan sëñ Jaw wallaay ndeysaan boobu ba léegi benn kanam gi ngay gis dëgg la ñi lay ndeysaan. wax Aha. dégg gu ñu waaw ba léegi dëgg la waaye ndeysaan. tabaarakallaahu tey la yàlla dogal loolu dëgg la ndeysaan yàlla nañ fi ndeysaan ñëw ay yoon Ndeysaan. jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi macha wa sallam allah jërëjëf ba sang yi ma àndal tabaarakallaahu sama sang jërëjëf jërëjëf muy macha si allah Ibrahima Sana dëgg la moom it bu àddoo rek wallaay nga xam ndeysaan ne lépp ay kër gi la dinañ ko indi fii Génn ci incha weer allah Pape Samba Thiam mit dinañ leen indi fii incha ak allah Cheikh Diop aju ñëpp ñu ngi leen dëgg di la nuyu ñoom ñëpp ndeysaan di leen dëgg la ziar dëgg la ndeysaan di kontaan ci yow lool yàlla Dëgg la yàlla defal la ndeysaan. jàmm Jërëjëf. yàlla guddal sa fan Jërëjëf. tabarke lépp jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jërëjëf. ñii Jërëjëf. suñu DG bu baax bi macha ci allah disponibilité am wallaay ci ndeysaan bàyyi lépp ku ko wallaay. xool xam ne ci coono la nekk dëgg waaye la de wallaay tabarakallah wallaay ndeysaan bëgg Jamaa TV jëm kanam wallaay jamaa ndeysaan lay war a wallaay doon wallaay jamaa lay war a jamaa doon wurus la wallaay cher ndeysaan. nag wallaay ndeysaan tabarakallah waaye lépp ci barke diwaan yi wallaay macha ndeysaan allah jërëjëf jërëjëf macha allah sëñ Moustapha di bég bu baax a baax a baax di kontaan bu baax a baax ci kàddu yi nga yëkkati mu rafet loolu dugg suñu xol lu dagg rek morom ba lay fekk te montre yu baax yëpp ñoo bokk heure kon nag yàlla na yàlla defal jàmm yàlla gën la sàmm yàlla bàyyi la ak sa baat bàyyi la ak sa équipe li ngay tarbiyu ci yoon wi yàlla defal la ci jàmm defal la ci ndam nga yegg ni yoon yàlla aar la sàmm la làq la fa yàqeegul ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bég bu baax di kontaan bu baax a baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jëm nag macha allah ci bés bu màgg waaye nag ci bés bu tedd di la diche insha allahu rabbi di daayira muhibbina bi nga xamante ni moo nekk fële ca tabla feeraay ñoom ñuy amal tàkkusaan sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu koy waxtaanee mooy oustaz Birane Cissé kan moo nekk ci wàllu animation ba El Hadj Cheikh Omar Sall ci teewaayu nag ki nga xamante ni nag mooy jàmbaar ji waaye ci teewaayu ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin moom mi nga xamante ni moom la fi mag ñi teg macha allah mu yor ndono mag ñi macha allah di ñaan yàlla di ci invité ñëpp macha allah di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñuy ñëpp di sant ñëpp mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi bég di kontaan bu baax a baax mboolem oustaz yi nekk fii ci kër gi ak téléspectateur Jamaa TV yëpp ñu ngi leen di bég bu baax a baax di kontaan bu baax a baax di leen yëgal tamit bu baax a baax gàmmu gi nga xamante ni mooy gàmmu 24 décembre bi nga xamante ni nag centre Jumla Taal lay amee insha allahu rabbi di ci woo ñëpp di ci woo waa Jamaa TV macha allah di ci invité ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla yóbboo jàmm kenn bañ a manqué ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz Serigne Ahmeda Sy suñu sëriñ moo ciy teew macha allah ci ndigalu xalifa bi di ci invité ñëpp di ci bàyyiloo xel ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox di daje vendredi bii ñëw ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabiyee di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على